أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wax ngeen dal ak jàmm ci canal bi di Arab TV Arab TV nag nekk na canal boo xamante ne dañ fi war faral di joxe ay cours gratuit arabe ci matière yu wuute mooy fànn yu wuute ci biir lugatul arabiya bokk na ci lugatul arabiya langue bi nañ ko fi joxe nahu nañ ko fi joxe ak irab terre à terre ilmul balagh ilmul sharf ilmul arud mustalah al hadith ilmul miras ilmul sharia yooyu yëpp insha allahu dinañ ko fi joxe waaye nag duñu joxandoo lépp par matière lañuy joxe insha allahu rabbi dañuy jël benn matière ñu topp ko di ci joxe ay cours ba mu jeex après ñu doog a jëleen beneen matière moo tax ma leen di wax ne nag bu fekkente ne lii nii ci matière yi benn bi intéressé na leen wala chaîne bi lu ñuy joxe fii intéressé na leen maa ngi leen di ñaan ngeen dooleel chaîne bi bu baax chaîne bi nag lu ngeen koy doolelee mooy ngeen abonné activer cloche notification bi ngeen partager vidéo bi ak seeni xarit ndax ñu mun see jot di leen ñaan nag leçon bii bu ñu joxe tey ngeen suivre ko au début à la fin pour ngeen mun kaa comprendre bu baax a baax parce que boo commencé suivre leçon te jeexaloo ko lu bare dina la ci raw moo tax ma leen di ñaan ngeen topp leçon bi au début à la fin bu ko defee di ngeen ci jël loo xamante ne lu leen di mën a njëriñ la insha allahu rabbi ci seen duruus tey nag maa ngi leen di présenter ad-darsu sadis tey kalima hazihi moom lañ leen di indil xam nga suñu darsu bii passé haza lañ indi woon wax nañ ne haza ismu ishaara la day joxoñ ismu ishaara la mooy joxoñ ismu ishaara bi haza nee nañ fan lañ koy utiliser nee nañ ci masculin lañ koy utiliser lu mel ni haza rajulu wala haza hamidun wala haza samba wala haza demba comme sa mbokk sénégalais yi haza abdullahi wala haza kitabun haza qalamun haza himarun lu mel noonu à chaque fois kalima haza jàng nañ ko ci ginnaaw ci masculin lañ koy utiliser mooy lu góore soit mu nekk nit wala leneen mais na lekk noo xamal mu nekk objet masculin moom la ñu jàng ci ginnaaw mais ad-darsu sadis mooy suñu leçon tey bi kalima hazihi moom la ñu indi hazihi xam nga du benn haza ak hazihi du benn lu mu leen bëgg wax foofu mooy hazihi moom li mu annas la hazihi ismu ishaara waaye li mu annas mooy c'est féminin boo ko utiliser ci langue arabe hazihi ci lu féminin nga koy wax mooy lu jigéene lu mel ni jigéen wala leneen boobu nga indi kalima hazihi kon kalima haza ismu ishaara haza ak ismu ishaara hazihi nekkul benn bële c'est masculin bii ni di hazihi c'est féminin ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax moo tax ma leen di wax ne lugatul arabiya nekkul ngay jàng nii la di dem te yow doo xamoo kalima yi xammeewoo maana kalima yi dafa am solo lool ngeen xàmmee kalima maanaa li ci lugatul arabiya ndax da nga gis ko di nga des fois ma gis koo xamante ne
sori na lool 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 si lugatul arabia mooy si ay classe sori na si lool waaye problème mooy xamul maanaa mufradaatu yi xamul luy fiilu xamul luy faa'il xamul luy maf'ulun xamul luy haal xamul luy tamyiz xamul luy kaana xamul luy ismu kaana xabar kaana xamul luy inna bu tawkiid ak inna bu in bu nafyu xamul laa nafyu ak naahiya yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ne lu am solo la si lugatul arabia moo tax loolu xorom bi la loolu mooy xorom bi naxu bi moom mooy xorom xam nga ceeb mënoo kaa togg fii te amul xorom du neex voilà mais lugatul arabia naxu nag noonu la mel si lugatul li si langue arabe mënoo làkk langue arabe te yow maîtriser woo naxu kon du neex mu ngi mel ni ceeb bu amul xorom du neex du saf kon lugatul arabia langue arabe lu koy safal mooy naxu waaw incha allahu rabbi li nekkul suñ leçon mais incha allahu rabbi suñ jeexalee fànnu bi di lugatul arabia dinañ jël incha allahu commencé joxe ay cours si naxu wal i'rab te naxu tamit nekkul naxu kese naan ji muhammadu zahaba muhammadu wala daraba ibrahim du lool kese foog nga xammee lan mooy fiilu xammee faa'il xammee maf'ulun waaw loolu la ñuy wax i'raabul kalimaat loolu tamit am na solo lool nga xammee ko incha allahu dinañ si ñëw loolu nekkagul léegi waaye lu ma leen bëgg a wax foofu rek mooy ngeen bàyyi si xel mooy haza ak hazihi du benn nee nañ haza boo ko utiliser si lu masculin nga koy utiliser mooy lu góor hazihi c'est féminin loo soo ko utiliser si lu féminin nga koy utiliser mooy lu jigéene léegi nag ab dars ay exemple hazihi léegi mu ne haza ibnu hamidin wa hazihi bintu yasir haza ibnu hamidin wa hazihi bintu yasir haza ibnu hamidin wa hazihi bintu yasir haza ibnu hamid kii doomu hamid la wa hazihi bintu yasir waaye kii doom bu jigéen yasir la haza ibnu hamid kii ibnu hamid bu góor la wa hazihi bintu yasir kii doomu yasir bu jigéen la boo xoolee fii dane ne haza gis nga haza ibnu hamid ibnu muzakkar la c'est masculin moo tax mu ne haza kii doom bu góor la ñuy wax ibnu moo tax mu ne haza ibnu hamid kii doom bu góor hamid la gis nga fii mu ne wa hazihi bintu yasir hazihi bintu yasir gis nga hazihi lu tax mu indi ko fii mooy bintu mooy xale bu jigéen mooy bintu moo tax mu ne wa hazihi bintu yasir kii xale bu jigéen doomu yasir la bu jigéen loolu mooy différence entre haza wa hazihi moo tax mu ne haza ibnu hamidin wa hazihi bintu yasir haza ibnu hamidin wa hazihi bintu yasir mu ne ibnu hamidin jalisun wa bintu yasir waqifa ibnu hamidin jalisun wa bintu yasir waqifa ibnu hamidin jalisun wa bintu yasir waqifa mu ne ibnu hamidin jalisun doomu hamid bi dafa toog doomam bu góor bi dafa toog wa bintu yasir waqifa waaye bintu yasir doomu yasir bu jigéen bi moom dafa taxaw ibnu hamidin jalisun doomu hamid bi doomam bu góor bi dafa toog waaye wa bintu yasir waqifa wante doomu yasir bu jigéen bi moom dafa taxaw gis nga ngeen bàyyi si xel ngeen xammeel haza ak hazihi fan lay dugg am na si solo lool mais nekkul nga ñëw naan haza nga jël haza dugal ko fu mu wartu dugg wala nga jël hazihi dugal ko fu mu wartu dugg loolu foog ngeen bàyyi si xel bu baax a baax loolu fóot bu mag a mag la léegi mu ne man hazihi kii kan la
kii kan la kii kan la gis nga hazihi la indi boobu ku jigéen lay laaj moo tax mu indi hazihi bu nekkoon ku góor lay laaj danaan man haza mais ku jigéen lay laaj moo tax mu ne man hazihi moo tax mu ne man hazihi kii kan la hazihi ukhtu hindis hazihi ukhtul muhandis hazihi ukhtul muhandis hazihi ukhtul muhandis kii gis nga mu ne kii hazihi kii ukhtul muhandis kii sëru ingénieur bi la kii sëru ingénieur bi la hazihi ukhtul muhandis kii sëru ingénieur bi la man hazihi kii kan la hazihi ukhtul muhandis kii sëru ingénieur bi la ahiya aydan muhandisa ahiya aydan muhandisa ahiya aydan muhandisa ndax sëram bi moom tamit ingénieur la ndax sër bi moom tamit ingénieur la ndax sëram bi moom tamit ingénieur la laa hiya tabiba laa hiya tabiba laa hiya tabiba déedéet sër bi ab infirmière la déedéet ab infirmière la déedéet ab infirmière la sayyaratu man hazihi sayyaratu man hazihi sayyaratu man hazihi oto bi ku ko moom oto bi ku ko moom sayyaratu man hazihi oto bi ku ko moom hazihi sayyaratul mudir hazihi sayyaratul mudir oto bi directeur bi moo ko moom oto bi directeur bi moo ko moom sayyaratu man hazihi oto bi kan moo ko moom hazihi sayyaratul mudir oto bi directeur bi moo ko moom maa hazihi lii lan la maa hazihi lii lan la maa hazihi lii lan la hazihi mikwaat lii fer bi la hazihi mikwaat lii fer bi la liman hazihi liman hazihi liman hazihi lii kan moo ko moom lii kan moo ko moom gis nga fii lii la indi laam la indi dugal ko ci man bi xam nga bu njëkk bi man la wax man hazihi wala ma hazihi mais boo bëggee laaj nga ne lii kan moo ko moom téere bi kan moo ko moom wala oto bi kan moo ko moom pour kan la oto bi lii pour kan la par exemple nga ne lii pour kan la téere bi pour kan la wala oto bi pour kan la wala livre bi pour kan la foofu laam ngay dugal ci man nga indi lu ngay laaj nga ne liman hazihi lii pour kan la liman hazihi lii pour kan la nga ne hazihi li Xaalid gis nga booy ton tamit laam bi danga ko siy dugalaale nga ne hazihi li Xaalid lii pour Xaalid la hazihi li Xaalid lii pour Xaalid la comprendre nga ad-darrajatu anasin hazihi ad-darrajatu anasin hazihi ndax lii vélo anas la ndax lii vélo anas la laa hazihi darrajatu Ammaar hazihi jadidatun wa darrajatu anas qadima laa hazihi darrajatu Ammaar hazihi jadidatun wa darrajatu anas qadima déedéet laa déedéet lii du vélo anas de hazihi darrajatu Ammaar lii vélo Ammaar moo ko moom hazihi jadidatun te vélo Ammaar bi vélo bu bees tàq la yore moom wa darrajatu anas qadima waaye vélo anas vélo bu yàgg la yore vélo bi dafa yàgg anas bosom dafa yàgg te Ammaar bosom dafa bees kon nekkul benn moo tax mu ne ad-darrajatu anas hazihi ndax lii vélo anas la mu ne ko laa déedéet lii
du vélo Anas de hazihi darajatu Ammar lii vélo Ammar la hazihi jadida te vélo Ammar bi vélo bu bees tàq la wa darajatu Anas qadima te vélo Anas bi moom bu yàgg la léegi mu ne hazihi saatu aliyun hiya jamilatun jiddan hazihi saatu aliyun hiya jamilatu jiddan hazihi saatu aliyun hiya jamilatun jiddan lii montre Aliou la waaye montre bu rafet la hazihi saatu aliyun lii montre Aliou la hiya jamilatu jiddan montre bi montre bu rafet bu mucc ayib la hazihi mil'aqatu wa hazihi qidrun al-mil'aqatu fi al-qidr hazihi mil'aqatu wa hazihi qidrun al-mil'aqatu fi al-qidr hazihi mil'aqatun lii nii kuddu la wa hazihi qidrun lii nii marmet la hazihi mil'aqatun lii ab kuddu la wa hazihi qidrun lii ak marmet la moo tax mu ne al-mil'aqatu fi al-qidri al-mil'aqatu fi al-qidri kuddu bi mu ngi ci biir marmet bi kuddu bi mu ngi ci biir marmet bi hazihi baqaratul fallah lii nagu béykat bi la hazihi baqaratu fallah lii nagu béykat bi la hazihi baqaratu fallah lii nagu sàmmkat bi la béykat bi la haza anfun wa haza anfun wa haza famm haza anfun wa haza famm lii haza anfun lii bakkan la wa haza famm lii gémmiñ la haza anfun lii bakkan la wa haza famm lii gémmiñ la hazihi uznun wa hazihi aynun lii nopp la waaye lii tamit bët la lii nopp la waaye lii tamit bët la hazihi uznun lii nopp la wa hazihi aynun lii bët la gis nga nopp a ngi nii bët a ngi wa hazihi yadun wa hazihi rijlun wa hazihi yadun wa hazihi rijlun lii loxo la waaye lii tamit tànk la wa hazihi yadun wa hazihi rijlun lii loxo la waaye lii tamit tànk la at-tamarin exercice iqra waktub nanga ko bind te nga jàng ko awwal haza masjidun wa hazihi madrasa lii jàq la waaye lii tamit école la haza masjidun wa hazihi madrasa lii jàkk la waaye lii tamit école la man hazihi ku moom lii hazihi ukhtu abbas man hazihi kii kan la hazihi ukhtu abbas kii sëru abbas la man hazihi kii kan la hazihi ukhtu abbas kii sëru abbas la haza diikun wa hazihi dajjaja haza diikun wa hazihi dajjaja haza diikun lii sekk la wa hazihi dajjaja waaye lii ganaar la haza diikun lii sekk la wa hazihi dajjaja lii ganaar la ganaar bu jigéen hazihi ummu yaasir hazihi ummu yaasir kii ummu yaasir la hazihi ummu yaasir kii ummu yaasir la wala nga ne hazihi kii ummu yaasir kii yaayu yaasir la kii yaayu yaasir la haza baabun wa hazihi naafiza haza baabun wa hazihi naafiza lii buntu la waaye lii tamit fenêtre la lii buntu la lii fenêtre la
gis nga haza baabun wa hazihi naafisa haza baabun lii buntu la wa hazihi naafisa lii fenêtre la haza ibnu almudir wa hazihi bintu almudarris haza ibnu almudir wa hazihi bintu almudarris haza ibnu almudir kii doomu directeur bi la wa hazihi bintu almudarris kii doom bu jigéen jàngalekat bi la haza ibnu almudir kii doomu directeur bi la wa hazihi bintu almudarris kii doom bu jigéen jàngalekat bi la ayna alqidru llahmi ayna qidru llahmi ana marmetu yàpp bi ana marmetu yàpp bi hiya fi sallaaja hiya fi sallaaja marmet bi mu ngi ci biir frigo bi marmet bi mu ngi ci kaw mu ngi ci biir frigo bi xam naa fi leen yamale tey suñu darsu di leen ñaanal yàlla ngeen def ko nii nuñ ko waxee ngeen jàngee ko ni incha allahu rabbi yàlla dina leen jàppale bu baax a baax ngeen mën a évoluer ci lugatul arabiya bu baax a baax da leen ñaan rek ngeen abonné ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo bi bu ko defee ngeen dooleel chaîne bi di Arab TV haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu